أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba barke Cheikh Abdourahmane Lo barke Cheikh Ousseynou Lo bismillahi manu Ousseynou jóg naa di marsiyal sab sang xol ba fees naa bismillahi manu Ousseynou jóg naa di marsiyal sab sang xol ba fees na Daarul Alim wéyit na ne jàmbaar wéy na di doomi jàmbaar ay jaloorem rëy na kooka di Seex Ousseynou Lo yaaram ba di doomi Seex Abdu Jawaabi Bamba kooka di Seex Ousseynou Lo yaaram ba di doomi Seex Abdu Jawaabi Bamba ci wàllu yaayam ndaja moo di muhsinaat maam Binta Jóob ku bari woon ay xasanaat jigéen ju baax ju am ngërëm ca maam Ndaam jigéen ju baax ju am ngërëm ca maam Ndaam ak taalibey maam Ndaam yi nekkoon fii fi Ndaam maam Binta mas naa romb bis borom Ndaam muy jàngali dongaam ci kër gi fii fi Ndaam mu dal ne kam toogal ki romb kan la mu ne ko soxna Binta Jóob mooy jàll Seex Abdourahmane dal ne soxna Binta mi am na ngërëm ci yàlla ak ci man mi am na ci buur yàlla garaat yoo xam ne tey su ko neexoon sax mu toog di yónnee wal baladu tayyibu alxuraan wax wal baladu tayyibu alxuraan wax jiwu baax ak suuf su baax mu dal di sax wal baladu tayyibu alxuraan wax jiwu baax ak suuf su baax mu dal di sax muy dem benn góor muy benn doom bu góor ci soxna Binta muy benn doom bu góor ci soxna Binta borom ga dee ko ñaanaloon dum lëntu Seex Mbàkke bu sam na doom muy Asanu moom la ñu seexaleek Sëriñ Ousseynou moo tax jigéen nu mën a def ci sëriñam baam ngërëm dana waral mu ami ndam Maam Binta Jóob moo daa liggéeyal donga ya di leen béggal di leen muñal ñuy tërbiya Maam Binta Jóob moo daa liggéeyal donga ya di leen béggal di leen muñal ñuy tërbiya xar baaxi soxna Binta Jóob ak jëf ja xajul ci ay kayit taxawlul foofa xar baaxi soxna Binta Jóob ak jëf ja xajul ci ay kayit taxawlul foofa dellu ñëwaan wayaa Jawaabi Bamba Seex Bamba moo ko waxoon cey Bamba Seex Abdourahmane Lo moom ak dundam lépp la jox Seex Bamba ci ak ndawam ba ci magam moo dambe mboolem gërëm la woon te Seexi Bamba Seex Abdourahmane am na leen ci Bamba mboolem gërëm ya woon te Seexi Bamba Seex Abdourahmane am na leen ci Bamba moo àndandoog Seex Bamba sañ ci Mbàkke dellu damaat sañcaat ca penku Mbàkke moo àndoon ak Seex Bamba sañ ci Mbàkke dellu demaat sañcaat ca penku Mbàkke foofale mooy Daaru Salaam kër jàmmu ga moom la rafaatale borom këroos ga
foofale mooy Daaru Salaam kër jàmm ga moom la rafaatale borom këros ga kooka di Seex Anta borom gërëm ya borom karaama ya borom garaar ya Seex Abdurahmaan dellu ànd ak mbër ma dem sanci Tuuba kër ga berloo mbër ma Seex Abdurahmaan dellu ànd ak mbër ma dem sanci Tuuba kër ga bégloo mbër ma taxul mu toog ndax fee di Mbàkke Baari Seex Abdurahmaan Lo demoon na Baari taxul mu toog ndax fee di Mbàkke Baari Seex Abdurahmaan Lo demoon na Baari mboolem ku watol Quraan ci Mbàkke Seex Abdurahmaan moo xamal waa Mbàkke mboolem ku wattu Alquraan ci Mbàkke Seex Abdurahmaan moo xamal waa Mbàkke te maa taxawlooti ci Seex borom Ndaam te ñëw ta doom ja Seex Useynu Lo Ndaam te maa taxawlooti ci Seex borom Ndaam te ñëw ta doom ja Seex Useynu Lo Ndaam bi mu demee ba mata dal am njàng lañu ko dal di jox sëriñ bu mag te koko moo du Seexu Maalik Baasi jàmbaari sëñ bu mag bi am na baatin bam fa jógee la del si waa Daarul Alim bam fa jógee la del si waa Daarul Alim fekk na baayam làqu fi Daarul Alim mu daldi topp taaw ba Seex Muhammadu def ko ni baayam rek di déglu Ahmadu mu daldi topp taaw ba Seex Muhammadu def ko ni baayam rek di déglu Ahmadu doon jëwriñam doonoon loxol ni jaaram Seex Moodu yi def ko defoon muy wéttalam doon jëwriñam doonoon loxol ni jaaram Seex Moodu yi def ko defoon muy wéttalam noonu la tarbiya ba làq ngërëmam fi zaahirin wa baatinin doy naa yem Seex Moodu Lo xëy dal di fekki baayam Seex Moodu Lo xëy dal di fekki baayam mu topp Seex Basiiru Lo mi waayam ba xëy na am na ngërëmam bil jaari te lii ma wax ku xam na ñëw ta seere Sëriñ Basiiru dal di fekki baayam yàggut ci jal bi loolu moo neex baayam Seex Abdoulaye Say ko am baatin la Seex Abdoulaye Say ko am baatin la moo dal di ñëw wuutu borom gërëm la Seex Abdoulaye Say ko am baatin la moo dal di ñëw wuutu borom gërëm la moo doon xalifa mbar ma maam borom Ndaam jàmbaari lislaam la ju doon maam Ndaam bi mu ñëwee Sëriñ Useynu topp ko bi mu ñëwee Sëriñ Useynu topp ko nam toppe woon magam yu baax ya jiitu ko diirub li Seex Abdu di def xalifa foo masa gis Seex Abdu gis ko foofa diirub li Seex Abdu di def xalifa foo masa gis Seex Abdu gis ko foofa Seex Abdu Say fekk na kay borom Ndaam yal na fa am xiiwal yu rëy fa maam Ndaam kiñ naa Sëriñ Danlo te mooy Mahmoodu kiñ naa Sëriñ Danlo te mooy Mahmoodu
moo daldi ñëw toog jalba cey Mahmoodu Sëriñ Useynu topp sëñ Mahmoodu Sëriñ Useynu topp sëñ Mahmoodu ñoom ñaar ñu di wóllëre cey Mahmoodu diirub li Seex Abdu defee xalifa ku mësa ñëw këram ga ñoom ñaara nga fa ci lii la sax ba Seexu Mahmood jóge fi fekki magam yu baax ya ñéppi bis bisi yàlla ñoom ñépp ay karaama yàlla ñoom ñépp ay karaama taaw ba ci caat ñoom ñépp am maqaama ba li amee dogal ba dal di yegsi Sëriñ Useynu dal di doon xalifa moom bi mu toogee doon xalifa maam ndaam lim njëkk a def mooy boole ay njabooti ndaam moom bi mu toogee doon xalifa maam ndaam lim njëkk a def mooy boole ay njabooti ndaam daldi na dann kër Sëriñ Tuubaa gi te moo di daari sëñ bu mag bi kër gi daldi na dann kër Sëriñ Tuubaa gi te moo di daari sëñ bu mag bi kër gi daldi taxaw temm ci miire kër gi dolli ko war ma ngir teral Dakar gi daldi taxaw temm ci miire kër gi dolli ko war ma ngir teral Dakar gi defar fa ab teraas bu rëy te yaatu ngir bëgg rek war may sëriñ bi yaatu defar fa ab teraas bu rëy te yaatu ngir bëgg rek war may sëriñ bi yaatu néeg ba ca biir kër ga di néegub alxuraan néeg ba ca biir kër ga di néegub alxuraan Seex Abdurahmaan naafila fa alxuraan mu yeesalaat biir ga mu daldi yaatu mu yeesalaat biir ga mu daldi taaro Sëriñ Useynu Lo de mooy muxtaar Seex Mustafaa Lo mi di doomi maam ndaam Seex Mustafaa Lo mi di doomi maam ndaam tey sëtti Seex Bamba sang borom ndaam daana defal Sëriñ Useynu ak ngan mu koy teral ci biir këram muy ak ngan looloo waral waa ndaam yu bari miin ko ndax dañ ko daa dégg te gisaguñu ko looloo waral waa ndaam yu bari miin ko ndax dañ ko daa dégg te gisaguñu ko rakam Sëriñ Lamin di doomi maam ndaam rakam Sëriñ Lamin di doomi maam ndaam sëtub Sëriñ Bamba sangu borom ndaam ak doomi soxna Jóob te mooy Sëriñ Seex ak doomi soxna Jóob te mooy Sëriñ Seex ñi ñépp daanañu fa ñëw ñi ñoo seex kuy del ci def islaam saatal bayni mu dub liggéeyam faw doona may ni kuy dee ci def islaam saatal bayni mu dub liggéeyam faw doona may ni Sëriñ Useynu Lo fu mu fekk ay julit fu mu fekk ay julit yu nara feewoo su ca waxee ñooña la dootuñ feewoo fu mu fekk ay julit yu nara feewoo su ca waxee ñooña la dootuñ feewoo yemale woon dongaami ak njabootam yemale woon dongaami ak njabootam ñoom ñépp a bokk def na leen njabootam yemale woon dongaami ak njabootam
ñoom ñépp a bokk def na leen njabootam fonkoon na ak taalibe fonkoon na ak taalibe fonkoon addiya lu masa am jox ko sëriñ ba addiya neewoon na du ma denc muy mat ay million lu ñëw ma jox ko sëñ bi moo gën million neewoon na du ma denc muy mat million lu ñëw ma jox ko sëñ bi moo gën million waxoon na sëñ Moodu bu ngeen ma gisatul lu baax ci yéen jox leen sëriñ bi ñuy setal waxoon na sëñ Moodu bu ngeen ma gisatul lu baax ci yéen jox leen sëriñ bi ñuy setal xar baaxi Seex Useynu Lo yaaram ba xar baaxi Seex Useynu Lo yaaram ba xajul ci ay kayit doona yaaram ba kon naa taxawlaati te way taawam ba Seex Moodu Lo mi wuutu sunu yaaram ba kon naa taxawlooti te way taawam ba Seex Moodu Lo mi wuutu sunu yaaram ba Seex Moodu Lo Useynu ngor ga rëy na Seex Moodu Lo Useynu ngor ga rëy na xolam ba rëy na waaye jom ja mat na Seex Moodu Lo Useynu ngor ga rëy na xolam ba rëy na waaye jom ja mat na yal na yàgg lool yal na yàlla fanam wi def fanam wi guddu yal na yàlla def fanam wi guddu yal na yàlla def fanam wi guddu boole caag wér may nu fan wu guddu Seex Moodu Lo bëggu dalal wutul dërëm teral njaboot gi rekk moo di alalam Seex Moodu Lo bëggul alal wutul dërëm teral njaboot gi rekk moo di alalam foo ko gisee mu jóg di dem bu laajte foo ko gisee mu jóg di dem bu laajte ndaxte yi tey donga yi rekk lay laajte foo ko gisee mu jóg di dem bu laajte ndaxte yi tey donga yi rekk lay laajte ab taalubeem ak taalub jaamburayem ndax nee na ñoom ñi ñooy alal yi sun borom ab taalubeem ak taalubeeb jaamburayem ndax nee na ñoom ñi ñooy alal yi sun borom mboolem lu Seex Useynu waaja naaloon yal nan ko mottali ne leen ma amiin mboolem lu Seex Useynu waaja naaloon yal nan ko mottali ne leen ma amiin banaal sa naali bopp it àggale ko te àndandoog njaboot gi ñépp seere ko yaay kilifa kër gi te am nga jëwriñ Seex Mustafa Seex Mustafa Lo jëwriñ gi mat na jëwriñ yaay kilifa kër gi te mat nga jëwriñ yaay kilifa kër gi te am nga jëwriñ Seex Mustafa jëwriñ ji mat na jëwriñ Seex Abdullah mu baax mi topp ci kawam Seex Abdullah mu baax mi topp ci kawam di déglu seen ndigal yal na ami ndam Seex Fallu Lo Useynu ca yaaram ba moo doon alxuraan doonay maamam ja Seex Fallu Lo Useynu ca yaaram ba moo doon alxuraan doonay maamam ja Baay Seex itam topp ci kaw magam yi jàmbaare lool te àndandoog magam yi Baay Seex itam topp ci kaw magam yi jàmbaare lool te àndandoog magam yi Sëriñ Basiiru muy mbégum sëriñ bi Sëriñ Basiiru mi mbégum sëriñ bi di doomi Seex Useynu Lo yaaram bi waxam rafet na ay jëfam rafet na yéene na ñépp jàmm lii de wér na Seex Abdu Lo ñu naa ko Seex Abdurahim
moo doonu yërmande ja cey Abdourahim Seex Abdullah ñu naa ko Seex Abdourahim moo doonu yërmande ja cey Abdourahim Seex Abdu Xaadir la te mooy sën jiili Seex Abdu Xaadir la te mooy sën jiili moo nekk Kawlax yàlla na xëy am doole Baay Saalihu ni roog Sëriñ Useynu waxin wa ak doxin wa lii de yem nanu Baay Saalihu ni roog Sëriñ Useynu waxin wa ak doxin wa lii de yem nanu ma ñëw fi way Seex Murtala mi caat ma ñëw fi way Seex Murtala mi caat mi Sëriñ Useynu la niroog sun mbër mi Seex Bamba taawloo na Ahmadu te caat la Murtada Sëriñ Useynu taaw Ahmadu caat mi Murtada Seex Murtada ku bëgg ay xasiida te fonk maamam di durus xasiida ma wa jigéen ña jëkke soxna Binta mooy soxna nday looli ma wax dum lant ma way jigéen ña njëkke soxna Binta mooy soxna nday looli ma wax dum lant moo nekk Madina di jaamu yàlla booleeg liggéeyal sëriñam ngir yàlla maam soxna waalo ma nga Daaru Rahmaan jaamoog liggéey la boole Daaru Rahmaan Sëriñ Useynu am na soxna Muumina muy góor su maandu ab liggéeyam yéeme na Sëriñ Useynu am na soxna Muumina muy góor su maandu ab liggéeyam yéeme na amaat na doom jum tudde soxna Maam Buso yal na fi yàgg lool ba doon Maam Buso amaat na doom jum tudde soxna Maam Buso yal na fi yàgg lool ba doon Maam Buso maam soxna Njoobalo sa ngor gi rëy na maam soxna Njoobalo sa ngor gi rëy na yaa doon ne lii sa baay bu baax lii weeru na yow soxna Rahmatullah yaa yaatu yow soxna Rahmatullah yaa yaatu yal na nga am ngërëm yu yaatu yow soxna Rahmatullah yaa yaatu yal na nga am ngërëm yu yaatu Sëriñ Useynu am na soxna Saynabu Sëriñ Useynu am na soxna Saynabu moom la tuddee magam ja soxna Saynabu góor ak jigéen yal na ñoom kaaraange te ami wërsëg bañ a am yaraange góor ak jigéen yal na ñoom kaaraange te ami wërsëg bañ a am yaraange te gudd fan te am teraanga te gudd fan te wer te am teraanga ñoog seen njaboot yépp am teraanga te gudd fan te wer te am teraanga ñoog seen njaboot yépp am teraanga ndongalu xeebu teg ca doon aw tërandoom ndongalu xeebu teg ca doon aw tërandoom mooy ji man naam nabi di xeñtu sëriñam ndongalu xeebu teg ca doon aw tërandoom mooy ji man naam nabi di xeñtu sëriñam taxawlu naa xar baaxi Seex Useynu kenn mënu ko jeexal ci biir ab xarnu yal na ko yàlla dolli ay maqaama dolli ko ay xéewal bila malaama yal na ko yàlla dolli ay maqaama dolli ko ay xéewal bila malaama amina amina ni leen amina ci barke Seex Abdu borom Qur'aana amina amina
ne leen amiina ci barke Seex Abdu borom Qur'aana subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Adi Seex Useynu Lo.